asalaamualeykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. di rappeler li nga xam ne imam ratib wax na ko Thierno Souleymane Agne nee na bu ñu fàttee que dañu war a respecter préceptes islam yi war nañu julli ci waxtu yi war nañu def suñu zakat war nañu dem ci bërëb bu sel bi mooy Makka suñ ko munee nee na tamit lu gën a am solo diggante dëkkandoo yi li nga xam ne daal day tax ñu mën a topp suñu lislaam loolu dafa am solo ndax citoyenneté la mais en même temps la ca nekk tamit dina tax dinañ fi am suñu ëllëg gannaaw loolu bëgg a féliciter monsieur le gouverneur bi li nga xam ne am na ñaawteef bi nga xam ne am na Koumpentoum ñi ko def waxoon nañ ko moom ci boppam wax na ko ak force de défense et de sécurité bi que dinañ leen jàpp te jàpp nañ leen léegi livré nañ leen justice te xam naa ne yoon dina def lu mu war a def te suñu xel ngi dem ci Tamsir Sané le commandant Tamsir Sané gendarme modèle la woon ki nga xam ne dem na ba ci sacrifice suprême liggéeyam def na ko te ñëpp xamoon nañu ko moom mii li nga xam ne mooy sens de devoir sens du professionnalisme ak courage bi nga xam ne mooy valeur militaire loolu la dund ba mu faatu